asalaamaaleykum mbokki xarit internet Waalo TV ñu ngi leen di nuyu di am mbégte ak contentement teewaat fii sunu deuxième numéro di émission bi nga xam ne ñoo ngi ko dippee xam-xam tey nag ñu ñëw ci benn kàddu boo xam ne muy ku xeebul sa nguur doon buur ñu bëgg a xam lan la olof di wax foofu noonu ak ci li nga xam ne it jamono ji nii moom moo nekk actualité ci li nga xam ne moom mooy avion bi nga xam ne sunu président jënd na ko ak lii nga xam ne moom mooy mbirum góor jigéen bi nga xam ne mu ngi daw di lëmbe dëkk bi jamono ji ñu toll nii ñu bëgg a tàllal sunu micro askan wi ñu xool seen gis-gis si lu ni mel. may faral di dégg olof naan ku xeebul sa nguur doon buur lan la olof bëgg a wax foofu. li mu bëgg wax foofu mooy maanaam tey li nga yor ba gëm sa bopp dangoo liggéey soo ko nangoo liggéey rek bu soobee yàlla di nga doon buur parce que mooy sa nguur te boo gëmee sa bopp rek bu soobee yàlla di nga doon buur incha allah rabbi. waaw mais loolu ku nekk la man li ma am loolu laay doylu rek moo am solo amul leneen ni ku doylu rek moo dul xeeb nguuram ku xeebul sa nguur doon nguur waaw loolu laa si mën a wax. man la olof bëgg wax foofu sama olof soriwul de ku baax sama olof soriwul de. man de wolof bi kiiwul noonu 100% même bu mu nekkee wala peut-être am na lu mu si jot a xam mais dama yaakaar ni ku xeebul li nga am doo daa doylu ku xeebul li nga am daa doylu si li nga am loolu laa koy yaakaar waaw. olof lu mu question bi lu mu wax moom bëri na moom waaw. doo xoolee rek comme nit sa bopp loo bëgg a doon donc koy doon quoi noonu la fa demee nag. ku xeebul sa nguur doon buur. ku xeebul sa ku xeebul sa nguur doon buur. ku xeebul sa nguur doon buur xanaa ku xeebul sa buur rek da ngay jiite doon buur responsable ak yooyu noonu yëpp xam naa looloo tax ñu naan ku xeebul sa buur doon buur xam nga ñun dégguñu olof quoi. waaw moo tax yooyu noonu mënuñu koo tekki quoi. La plupart français yooyu noonu ay mots français bu doon si français la mën nañ ko tekki ak yooyu mais ku xeebul sa buur ku xeebul sa nguur doon buur loolu xam naa ku xeebul sa entourage quoi di nga fa mën jiite man loolu laa ko mën jàng. ku xeebul sa nguur doon buur. waaw mooy nguur moom buur dañ koy respecté dañ koy ormal buur kilifa la buñ la waxee loolu mooy rek ku xeebul sa baay rek nga doon doom bu baax. loolu moo xaw ma ko moom. baal yooyu waay. ku xeebul. sa nguur doon buur. Bon je ne sais pas xaw ma loolu mu signifie de. je sais pas. non. dégguma wolof de loolooy problème bi nag. dégguma wolof rek. déggoo olof. comprendre ma olof boobu. te doo jéem a xam loolu olof foofu. ku xeebul sa nguur. doon buur. doon buur comprendre ma. ban gis-gis nga am ci avion bi nga xam ne sunu président Macky Sall jënd na ko en tant que citoyen. waaw damaa xam ni nit ki moom doo def dara pour sans rien du tout quoi lépp loo def lu ne dafa am lu ko waral lu ñu amul woon buñ ko amee moom dañuy dolli sant yàlla. non loolu moom amu ci kàddu moo fa dul yàlla waaw. en tant que citoyen. mais munoo kaas ak nan toog te muñ rek dina baax bu soobee yàlla. ak grand nag loolu nag moom wax dëgg yàlla awma ci benn gis-gis sérieusement nag parce que mbiru politique moom boo bëggee dégg-dëgg man dama ko sore parce que ñoom ñëpp a yem daal yaakaar naa amul kenn ku la ci wax loo xam ne si lu concret la ñoom ñëpp a yem. di ko rafetlu rek macha allah naa ko di ko rafetlu rek muy lu baax lii tamit yokkute ci ñun daal. bopp daal ñu gis ci suñu bopp moo ñu gënal macha allah ñu ngi koy rafetlu bu baax di ñaan yàlla lu mu tëmb yàlla eggali koog jàmm ak salaam. loolu moom loo ànduma si quoi ndax avion avion boo xam ne mi ngi diire ay millions yoo xam ne mooy loolu ci Sénégal instant yi nii doo xoolee employé yi bëri ñooy am ay bac ay kii ba pare ci ñoom xaalis bu mu jël du jëlee ku nekk mu financé la loo xam ne mais lu bon du nekkee sax benn 200 wala benn 300 nga financé liggéey moo gën quoi muy jënd avion boo xam ne ñun sax ñu wóorul sax ñu yëg sa avion ñun ñi mais instant yi ñooy xool ñun ma def ba mën jàpp suñuy parents ay tout ça
mais moom instant yi moom doxal ay doom yëpp ñoo ngi si kaw jànge ñun instant yi ñoo si école privée di fayal suñu bopp mais non loo mun jël ko woon na la jox nit ñi ba war a jënd avion mu jox ko nit ñi au moins sax école privée si boppam du mënee wàcce boo xam ne benn 200 benn 300 pour élèves sax moo gën waaw. bon man moom loolu am si benn kii en fait avion boobu noonu man je pense que amoon na yeneen yu gën a ëpp solo mu def ko fii si Sénégal moo gën mu jël avion boo xamante ni bon mën nañ ni am na fi njëriñ mais amoon na leneen yu gën priorité quoi man loolu laa si amoon lu may xalaat quoi. Moi je dis que ni le président c'est une autorité suprême président du man du yow c'est la haute autorité moom mais dafa war a nekk ci conditions yu sell yu baax parce que tey jii à son image à travers son image c'est tous les Sénégalais donc bu ñu ko respecté Sénégalais yëpp la ñu respecté bu ñu ko respecté wul Sénégalais yi la ñu respecté wul donc avion présidentiel mais ku xam état nu muy fonctionner bu fekkee ni moom avion bu mu yoree moom mu war a def ay voyage war a dem di défendre suñu pays war a dem di jonganteeg ak ñeneen i nit ñooñu ñëw di indi di wàcc si ay avion yu baax dégg nga de di nekk dans de très bonnes conditions mais ñun ñii suñu président dem di suufe foofu mais kooku du suñu ndam donc bu fekkee ni ñoom jugé nañu parce que ku xam état nu muy fonctionner rek boo ciy wax da nga ciy wax nànk donc bon bu ñu jugé nii le président l'avion présidentiel dégg nga de war nañ ko changer war nañ ko réformer war nañ ko changer mais dañ ko war a changer loolu du empiéter dara ci fonctionnement wu état bi du empiéter dara ci fonctionnement wu Sénégal. kon yow daal ànd nga ci jënd avion bi nga xam ne jënd na ko. waaw mais man Macky dama koy dégg comme ni nga koy déggee rek mais sama président la aujourd'hui tey balaa suba moom mooy président donc tey ji dañ ko war a ormal dañ ko war a sargal dañ ko war a yëkkati ci kaw voilà avion présidentiel bi moom mi bu ko jëndee mandaam bu mandaam jeexee buy dem tam dafay bàyyi avion bi keneen bu kuy falu mu jël ko donc ñii di wax ni dañoo war a xool tuuti lu ñuy wax voilà. xaalis boobu am na ñu ko gën a mérito mu jox ko pauvre yàlla yi. mu jàppale leen. moo gën mu koy jëndee avion loolu du yàq xaalis boobu. ñu ngi koy wax abi bu mu jël du abi bu baax mieux vaut mu bàyyi ko parce que du suñu arrangement daal mooy loolu. ak fi réew mi toll nii. ak crise bi nii ñu nekkee nii. avion bi mu jënd bi de moom war na ko jënd ndax Sénégal moom avion bi ñu am bi wax dëgg fa yàlla xant na otoroso yi wax dëgg fa yàlla mais tamit Sénégal amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan mu dem jëndi avion 50 milliards xam nga c'est pas du tout normal daal mooy loolu du normal mënoon na si xool leneen lu mu si def daal yaa ma gën a xam. loolu du yoon ñun ñëw nii yaa ngi gis amuñu dara oto yi yaa ma gën a xam daal affaire yi demee fa noonu loolu moom du yoon li mu nar a jëlee di ko jëndee ay avion quoi mu ñëw def ko si askan wi si population bi parce que xam nga am na ñi nga xam ne ñoom dañuy xëy bëgg dund amuñu ko booy loolu quoi. waaw en tant que citoyen moom Macky Sall moom waru woon jënd avion bi parce que tey jii gis na réew bi situation bi ni mu demee avec pandémie bi fi jaar bi ak tout ça moom daal na xool li Sénégalais yi bëgg mu def ko parce que instant bi chômage bi bari na mu jéem a wutal xale yi liggéey moo gën parce que fii ñu fi am diplôme te amuñu liggéey bari nañ léegi moom daal avant mu doon jënd avion daal mënoon na xool population bi li nga xamante ni moo fi problème mu réglé ko ba pare parce que ñun tukkiwuñu defuñu dara ñu ngi si réew mi suñu réew yi mu manqué dafa bari léegi daal mu jéem a yaa ma gën a xam daal réglé situation bi fii ba pare doo ko am dee jënd ay avion mooy gën. waaw ba tey ñu gis li nga xam ne tey moom mooy actualité moom mooy lëmbee li nga xam ne moom mooy réew mi yaa muy ci wàllum góor jigéen bi ñu valider ko wala buñ ko valider yow loolu sa xalaat ci loolu. loolu da jëmul kër moom loolu moom baaxul. loolu moom jarul ñu koy valider parce que baaxul daal te gënul ci sunu askan tamit. loolu daal kuñ ci mën a jàppale ba ñu xeex ko rek macha allah daal. non loolu kay musiba naar laa la si dëkk bi. waaw ko kay kenn xalaatu ko kenn ñaanu ko yàlla. dañuy ñaan yàlla kay mu jóge fii ñu xool nuñ koy xeexee mais pas nuñ koy gën a dëggalee non non loolu du raison dañuy wut kay yan solution la ñuy wut la ñuy def ba dindi ko fi loolu la ñuy wut mais kay duñ ko jéem a confirmer. non loolu baaxul si dëkk bi sax man
man sax instant yi man góor laa sax man instant yi dana la gis góor boo xam ne yàlla soppal nga nekk góor ak nga bëgg a doon jigéen quoi man loolu moom man si bopp moom ma si yéen quoi instant yi nii góor jigéen di leen jàmm pare benn di leen lonk pune di leen taal pare benn man loolu xoolal ça c'est fier loolu damay kontaan waaw loolu laa bëgg si góor jigéen non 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 duñ ko valider de parce que ça dafay delloo réew bi ginnaaw ici fii nii pays islamique la pourquoi pas ñuy valider ay góor jigéen affaire yooyu noonu dafay delloo ginnaaw suñu réew bu baax parce que du suñu arrangement aussi parce que ñun Sénégal xamuñu homosexuel ñun xamuñu ay góor a góor di sëy ay jigéen a jigéen di sëy lu ñu xam mooy garçon ak fille mais pas aussi ay góor ak ay jigéen nekk di sëy ça c'est du n'importe quoi c'est pas joli à voir aussi. waaw xam nga les libertés moom donc nit ki moom la liberté de ma liberté moi s'arrête là où commence la liberté de l'autre waaw seulement nag nous avons des valeurs am nañu ay valeurs am nañu ay aada am nañu ay yëpp góor jigéen moom wax dëgg neex yàlla bokkul ci yi nga xam ne nuñ alors nawloo nañ ko daal mais nag ñoom ay citoyens lañu am nañu seen liberté mais nag nit ñi wax dëgg neex yàlla loolu moom xamuñu ko daal ci suñu réew waaw. lan lañ jàpp parce que góor jigéen moom baaxul si réew. day delloo réew ginnaaw. bu ñu ko validé bokk. lu tax ñu koy validé loolu baaxul si dëkk. waaw loolu moom baaxul si dëkk loolu moom kenn waru ko validé fii nii. te fi Sénégal dëkku musulman la moo fi mën nañ ni dëkku musulman la parce que musulman ñoo si gën majorité am na ay chrétien mais am na lépp te ñaari kii yëpp ànduñu si loolu sax laay wax ñaari kii yëpp ñaari religion yëpp ànduñu si affaire góor jigéen loolu moom kenn waru ko fi autoriser. non non buñ ko validé ñun moom ñu ngi si pays musulman lañ nekk quoi te loolu noonu day delloo suñu réew gannaaw man moom su ma sañoon Macky Sall képp góor jigéen buñ gis si biir Sénégal ñu génnee ko fi quoi waaw yaa ma gën a xam. non loolu moom waruñu ko valider parce que homosexuel moom dañ ko war a dindi suñuy réew waaw parce que góor gu nit léegi ni yow da ngay def sa bopp jigéen loolu c'est pas normal. ak jigéen ñi ni ñu bëree Sénégal jamono ji. ak jigéen ñi ni ñu bëree bu ñu defee loolu jigéen ñi daal lamb sama classe gi nga xamante ne lu yàlla xam. dañuy dàkk rek bu ko defee dañuy lamb de. kon fi mu ne nii góor jigéen bi fi amee ni fi mu ne nii jigéen ñi moom mën nañ ni naan mooy loolu. boobaa góor ñi dañuy bàyyi jigéen dem seen moroom góor. yow ko yaakaar góor jigéen tey bu ñu ko validé tey jigéen moom lan la war a mën a doon après quoi. ah loolu mooy problème bi après loolu mën na causer ay problème yu bari donc daal loolu daal jarul sax ñu siy dugg daal bàyyi mu sedd mooy loolu daal xam ne loolu daal jëmalewul suñu réew kanam. validé góor jigéen ci dëkk bi mim réew moom mosoo koo dégg góor faal loolu du am fenn barki sëñ Bamba du am fenn validé lan góor jigéen moo xanaa ko koy validé kooku baax ma yem foofu rek moo gën a wóor quoi. validé buñ ko validé man de bu soobee yàlla góor jigéen bu ma njëkk a tase si mbedd moom naa la dagg sa kii de am gën a xam si tere laa ne mu wax en tant que jigéen ñu bëgg fa indi góor jigéen. duñ ko nangu kon dootuñ jarate dañuy lamb góor ñëpp dañuy dem nekk góor jigéen dootuñu amati jëkkër ñu ngi nii di bëgg a dëj ñu ngi xam am jëkkër loolu la ñuy bañ. jërë ngeen jëf mbokki xarit internet Waalo TV lii leen indiloon tey su suñu émission xam-xam gis ngeen dugg nañ ci askan wi tàllal leen suñu micro ñu wax seen gis-gis ci avion président Macky Sall bi ak ci li nga xam ne moom mooy ci wàllum góor jigéen gi baat bi ñu indi woon nag tey si biir baatu émission xam-xam nekkoon ci ku xeebul sa nguur doon buur ku xeebul sa nguur nag doon buur jàpp nañ ni moom mooy li nga xam ne ku xeebul sa noos kenn dàqaloo noos te it nit ki ci lépp li nga xam ne yaa ngi ci rek yaakaar naa ni boo ci nekkee à l'aise rek yaakaar naa ni doon nga sa buuru bopp kon mbokk yi lii leen indiloon tey suñu émission di leen jox dig daje ba beneen yoon.